7h30 ci télévision Futur Média mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax dellu amaan mbégte àndaat ak yéen waxtu xibaar jot ci télévision Futur Média ñu fas leen ko yéene jukkil la ca gën a fës bokk na ci la xewoon ca àllu Boffa Bayotte tribunal grande instance bu Ziguinchor wax na tey ji la mu ca dogal ya bokk na ci fukki nit ak juróom yéen ca doon tudd ngir kon fukki tuuma ak ñeent fukk ca ñoom dañu leen a bàyyi ñu dem yoon toppewu leen dara am ca ñaar ñoo xam ne juróom benn weeri kaso yu ànd ak sursis lañ leen daan taskatu xabaar bii di René Capain Bassène ak ki nga xamante ne ji moo di Oumar Ampoule Bodian ak César Atoute Badiate ñoom li nga xam ne moo di réclusion criminelle à perpétuité moom la leen yoon daan ca yooyu la jamono Oumar Ampoule Bodian ba dogal ba daanoo fa la defee appel ndax àndu ci des na ci indi ay leeral mool ya ca diwaanu Guet Ndar mooli Guet Ndar ya ca Saint-Louis kon addu jëmee ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci waaxi réew yi ñu wër mu di seen bateau yu ñuy teg loxo la ñu jàpp moo di jën amatul ci réew mi tax ñuy wëree jën ba mu leen di dugal ci réewum jàmbur am ñu gis ne lu mool di faral di dund la mu di dem ci waaxi jàmbur ba am fay jafe-jafe waaye lu mu ci mën di doon kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew yi ñu séq nañ ci waxtaan ngir ñu bañ a amati benn jafe-jafe ci woowu le wàll conseil local de la pêche artisanale ca diwaanu Ndar di sant ak gërëm kilifa yi réew mi ci taxawaay bi ñu am ci mool yi Sénégal yi ñu tey woon ci réewum Guinée Conakry ak nañu def ba delloo si leen joxaat leen seeni gaal bëccëgu tey gi moo di bëccëg bi ñu jagleel wàllu sensibilisation ak aar puune yi ñoom puune yi ci réew mi nekk ci coonaaki jafe-jafe ku njàqare ndax ni ñu leen di sonale ak di leen teg fitna am ñu bari ci ñoom yëkkati seen kàddu di xam le ne daal bourse sociale yi bëgg nañu leen ci baaxe ndax yelloo nañu ko mbokk yi lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. lawoon ci àllub Boffa Bayotte mu di ay nit yu doon wuti matt te ñu faat leen ci anam bu doy waar yoon nekk ca di lijjanti tey jii le tribunal grande instance bu Ziguinchor wax la mu ca dogal ba moo di fukki doomi aadama ak juróom lañ ca jàppoon gàll ci seen ndodd fukki tuuma ak ñeent ñooñee nag fukk ci ñoom ba nañ leen ñu dem yoon toppeetu leen dara am ci ñaar yoo xam ne juróom benn weeri kaso yu ànd ak sursis la ñu leen daan waaye taskatu xabaar bii di René Capain Bassène ñu ko doon tudd ci yëf yi muy chargé de mission bu kuréelu fipp gii di MFDC Oumar Ampoule Bodian ak njiital rebelle gii di César Atoute Badiate ñoom li yoon teg ci seenu ndodd ne ay daan moo di réclusion criminelle à perpétuité dogal boobee nag kii di Oumar Ampoule Bodian di xam le ne moom dafa def appel ndax daal àndu ci ñu ànd ciy leeral ak Boubacar Diassi. gannaaw bu ñu attee ba noppi ñi ñu jàppoon ci wàllu enquête bi ñu ubbi bu jëyee ji amoon ci àllum Boffa Bayotte daanaka siiwal nañu décision de justice bi te Ziguinchor avocat maître Ciré Clédor Ly di fi joxe li yoon daal di dogal. fukk ak ñett ñi setal nañ leen wecc ñaar ñi juróom benn weeru kaso yoo xam ne dañ ne duñ ko tëdd te xam nañ ne que ñoom ñëpp daanaka tëdd nañu presque juróom benn at mu di loo xam ne boo ko dégloo da ngay naan lii lan la tekki am naa ci betteel lool ndax ñaar ñi nga xam ne que ñoom lañ ci téye benn ñooñu yaakaaroon naa ne ñooñu lu ñuy njëkk a setal. mbokk yi René Capain Bassène mer lool ca bii la décision. nit kooku noonu mu war a ñëw bis ni ki tey ñu naan da nga nar a tey di sa giir dund. ci loo xam te laaloo ko defoo ko defaaloo ko. li ma wax c'est une question d'honneur. doo tëdd ci loo xam te defoo ko. gannaaw bu verdict bi daanoo ci Ziguinchor fukki prévenu yi ak ñaar ñooy daal di ñibbi ci saa si ci seeni kër ñoom ñëpp dëkk kaw bu ñuy wax Toubacouta. saa bu ne boo toogee xalaat yaa ngi xalaat. ku nekk si biir parce que ñeneen ñoo nekkoon foofu yow nga dem moom mu toog amuñu xel tey fu ñu nekk nii tey ñu jaaxal. activiste bii di Madiadiop Sané mer ba futt. dire le droit rien que le droit se dit sur la base de preuves et de faits mais wax leen ñu yéen miy ñëw fii sax lii jaaxalu leen waaye bàyyi leen waaye lii du verdict koy nañu waxante dëgg waaye ne dinañu garder waat encore espoir parce que yëf yi dem na cour d'appel. ñu jàpp ne ba jëyee ji amoon ci àllum Boffa Bayotte ci juróom benn fan bu weeru janvier 2018 ñaari fukki doomu aadama ak juróom la ñu daal di teg loxo ci wàllu enquête bi waaye ba su ni ki tey mën nañ jàpp ni juróom dong la ñu teg ay daan ñaar ñi jëlee ci juróom benn weer bu ñu dul tëdd kenn ko wuyu ji boromam laata ñoo tàmbali atte bi waaye it ñu teg ay daane ñetti ñu nga xamante ni war nañoo tëdd seen ngiiri dund ci ñetti ñooñu am na ci ki nga xamante ni dañu ko atte te fekkeewu ko waaye mën nañ jàpp ni Oumar Ampoule Bodian moom de ci saa si la jël décision dafay laaj ñu jëbbal dossier bi cour d'appel ndaxte d'accordul benn yoon daan bi ñu ko daan. kookee ñu àtte te teewul àtte ba moo di César Atoute Badiate
leneen ci wàllu xibaar mu di mool yi ca Guet Ndar addu jëmee ci teg loxo gi nga xam ne danañ ko faral di teg loxo mool yi ak Sénégal ci waax yi nga xam ne ñoo wër réew mi nee nañu leen koy yóbbee bokk na ci géejug Sénégal moo amatul ay jën tax ñuy wutee jën fu nekk bay dem ci géejug jàmbur am ñu ne loolee liñ koy faral di dund ne mool bari na li ci war kay mooy njiiti réew yi nga xamante ne ji kon ñoo diggoo ak Sénégal toog waxtaane ko ba mool yi fu ñu mën a dem mën faa am jàmm ñu ànd ci leeral ak Ousseynou Diop. ñoom ay mool lañ fekk baax ci kàcc bii di Guet Ndar kàcc la boo xamante ni ña fay yeewoo ñu ci ëpp ci ñoom nappa gi dañu yaakaar jamono jëlee seen morom yi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp ci Guinée moom la ñuy waxtaanee ba leen fekkee ci bërëb bile ñoom nag seen i gis-gis la ko gën a waral bokk na ci jafe-jafe bi nga xamante ni jamono jëlee nemmeeku nañ ci géej gi ba tax doomu Sénégal yi ñenn ñi di dem ci yeneen i gox yi. loolu moo ko war ndax parce que suñu géej bu amoon jën lii duñu fekk ba na dugg si géej zone jaamur ndax parce que zone jaamur bi li ñu fiy dugg yëpp mooy waral loo xam ni njaboot gi nekk si gannaaw war naan man lekk war naan man naan. ci seen i gis-gis la leen dal mën na bañ a nekk tayeef ndaxte léegi saa naaxu jën mën nga ko topp ba mu yóbbu la ci bërëb boo xamante ni bërëb bu ñu tere la. daa dugg foo xam ne dañ kaa tere te doo si xam dara ndax moo li fi ñu toll GPS ngay dawee boo dawee GPS ma nga dem ba dugg si place doo xam ne fii dañ kaa tere. des fois nag erreur de pêche moo la fay yóbbu ndax daa topp naaxu jën waaw mu topp ak courant bi léeg-léeg nga topp courant bi mu yóbbu la foo bëggul dem. waaw loolu mën na nekk ndax da ngay dugg ba xam ne fii yow dañ koy tere mais doo xam fii zone bi sa zone lay wala déet parce que daa dugg ba dugg zone jaamur. ñoom mool yi seen i gis-gis réewum Sénégal war na mën a waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo ko wër mu jàpp ni lii dafay faral di am te kon bu fekkee ni jafe-jafe la ñu bañ ci diggante réew yi lii lay war nañ koy sóor saa su ne. ñaari état yi dañ war jóg ñu toog ñu waxtaan ndax amaana ñi fa daan dem ña fa demoon dugg nañ te xam ne fi ñu dugg dañ kaa tere wala déet. mool yi nga xamante ni dañ leen fekk ci Lodo Guet Ndar ñuy waxtaan ci lu jëm ci wàllu nappa gi ñoom ñaawlu ñu bu baax a baax nappa gi jamono jilee na mu tagga tembee ndaxte nee nañu gis jën jamono jilee lu leen tëla. kuréel gii di conseil local de la pêche artisanale bu diwaanu Ndar ñoom ñi ngi sant ak gërëm bu baax a baax kilifa yu réewum Sénégal rawatina ñi gàll wàllu napp gi ci taxawaay bu am solo bi ñu taxawee ci jamono ji nga xamante ne ji ay mooli Sénégal dañoo tàggatémbe ca Guinée Conakry ba ñu téyewoon Sénégal alamaan waroon ca ginnaaw bi ci la état bu Sénégal faye loolu lépp ñu di ko rafetlu di xamle sax ne ci fan yi di ñëw danañu amalum ndaje moo xam ne dañ ciy dajale mbooleem ñi séq wàll yi ngir ñu seet nu ñu waxtaanee ba jëf ju ni mel ñu bañ di ko dundati ab janoo lañ doon amal ak taskatu xabaar yi googu ko kuréel di conseil local de la pêche artisanale bu Ndar kii wax ci seen kàddu mi ngi wuyoo ci turu Fama Sarr ñu teewlu ko. di nuyu l'inspecteur régional l'inspecteur départemental ñëpp xam ni fan yii am na jafe-jafe yu fi amoon daloon suñu mbokk mool yi ca Guinée booba ak léegi amul bépp sénégalais boo xam ne rek yëkkatiwuloo sa kàddu def ci sa ay ñaan mais ñu am état bu responsable vraiment mu taxaw ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la ba it ñu koy rafetlu bu baax a baax di ñaan yàlla rek aussi yan na yàlla dimbali nañu aussi ba nga xamee ni gàllankoor yi wala jafe-jafe yi mu wàññeeku bu baax a baax beneen bi aussi di santaat bu baax a baax teew bi nga xam ni ministre bi teew na ko ba waajal leen ba kenn ku nekk ñëw gis sa njaboot kon loolu aussi rafet nañu ko bu baax a baax parce que problème yi nga xam ne moo am si napp gi problème yoo xam ni dañuy toog waxtaane ko donte bu wàññeekuwul à 100% sax bu wàññeeku à 90% ñëpp xam ni jafe-jafe yi bare na te mënu ñàkk mais bu ñu ko toogee waxtaane ka jàpp naa ne lépp mën na saafaraw. defar joyande gu ndaw kooke ngeen doon dégg mi ngi woo ci turu Omar Dieye mooy coordonnateur bu kuréel gii di conseil local de la pêche artisanale bu diwaanu Ndar. bëccëgu tey gi mooy bëccëg bi ñu jagleel puune yi ci àdduna bi fii ci réewum Sénégal nag ñiy dund maanaam ñi nga xamante ni ñoo di puune yi yëkkati seen kàddu di ñaawlu niñ leen di beddee injustice gi nga xam ne ñi ngi koy dund ak ci ñoom sax ñu bari ci ñoom seen fi du toog ndax di ragal ñu leen saraxe ñu leen sàkkal pexe loole nag tax ñu bëgg ñu daal leen ci taxaw association gi leen jaboote fii ci Sénégal ñoo waxee nu ni mel bëgg nañu it lii di bourse sociale yi ñuy baaxee ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ñu boole leen ci ndax ñoom puune yi yeyoo nañu ko ñu ànd ci leeral ak Cheikh Anta Diop. Nous sommes albinos, oui, mais pas des personnes inutiles à la société. ci noonee lu ubbee jataay bi fii ci diwaanu Thiès di wax ne albinos yi ñu gën leen a xam ci ay puune ay nit àqan lañu waaye ñu ci bëri dañuy xalaat ci ab albinos ay sacrifice yi ñuy def ci ñoom. Injustice boobu dafa law ba ci li nga xam ne mooy sacrifice yi nga xam ne dañ leen koy def nga xam ne dañuy dem bay sëriñ di wax ab politicien ne ko bu élection ñëwee boo bëggee gagner élection il faut nga sacrifier albinos kon loolu day wane ba léegi
li nga xam ne mooy ak yelleefu puune yi ci biir Afrique dafa sooxe. ki ñu wax ne puune bi jigéen bi boo tëddee ak moom say mbir day ubbeeku nga dem tëdd ak puune bi jigéen bi parce que amul dara lu ko protéger. tey da ngay gis ci biir Sénégal fii ay puune yoo xam ne dinañ leen ëmbal duñu xam kan mooy seen papa yi doom et bu ñu yëkkatee seen baat duñu am kenn ku leen jàppale. Bamba Diop moom moo jiite kuréel gi ëmb albinos yi nekk ci Sénégal moom it nee na lu jëm ci wàllu bourse familiale yi dañ leen ciy fàtte. puune yooyu nga xam ne ëpp nañu 250 ñu dimbale leen ba ñu mën a am bourse familiale bi parce que dina leen dimbale. soxna si moom ab puune la. nee na bi muy doog a sëy jafe-jafe bu nekk am na ko. des fois da ngay romb puune ñu naan la tiflil bu dee da nga am tuut tànk mu war a mën a màgg ci loolu dafay mel ne moom it dañ koy beddi parce que dañoo beddi yaayam. metti woon na mais léegi ça va. te man je vis dans une grande famille am ay co-épouse nekk aaw am ñaari wujju. Souleymane Diop mi nga xamante ne moom moo teewal ministre bi yor wàllu wér-gu-yaram ak action sociale nee na am na lu ñu tënkoon ci atum 2016 ngir jàppale puune yi loolee ñu ngi ci. kuréel gi di RENAFES amal am ndaje ci diwaanu Louga ndaje ma lañ ca jublu moo di fexe ba ñu gën a gëddal jigéen ci barab ñuy liggéeyee niñ leen di boddee ka sajj xef ak di leen fa sonale ñu daal di koy dakkal réseau googu dajale jigéen yu yëngu ci secteur yu bari fii ci Sénégal ndaje mi ñu xëyee mi ñu doon amal kon ni ma ko xëy ñoo ngi ko doon amalee ci diwaanu Louga seet lu gën a dooleel jigéen ci barabu liggéeyukaay lañ fay waxtaane Thierno Fall la ñu ci yàndal. RENAFES di kuréel gi lëkkale jigéenu liggéeykatu Sénégal yi daal dina yaatal ay banqaasam fii ci diwaanu Louga. RENAFES daf ñu permettre que ñun jigéen ñëpp travailleuses yëpp ñu mën a ànd quel que soit ci li ngay yëngatu bu loolu paree nag ñu bàyyee ñu liggéey bi ñun ñu continuer di ko wesaare ci gox yeeg goxaat yi recenser femmes yëpp recenser jafe-jafe yi nga xam ne yëpp moom la ñuy am ci bërëbu liggéeyukaay yi ba mën a xool nun koy remonter ba àndandoo ak ñoom ba mën ko résoudre. ñoom jigéen ñi nag li ñu bëgg mooy fépp fu ñuy nasee ko nocci ñu jox leen ci seenub cër ba mu mat sëkk. soofantal bi am na ñàkk ñoo respecté sax am na parce que soo toogee fu nga toog ci sa fauteuil nga war a mën a tànn ku la neex ngay wan ne kooku moo lay représenté te fekk ay jigéen ñi organisé nañu xam nañu seen bopp am nañu mën-mën mun na am sax lu nga leen di waxal am na loo xam ne danga koy fàtte. ñuy ñaan nag ci état nu ñu amee parité politique. ñu commencé koo am au niveau de toutes les institutions du Sénégal. bokk ci loo xam ne dañuy nas di nocci moom la ñuy wax compter avec nous. gannaaw ba mu sampee ab cellule am fii ci diwaanu Louga RENAFES daal dinay tàggat jigéen ñi nga xamee ni ñoo ko jiite ngir nag ñu mën a xam seen àq ak seen yelleef ba mën koo taxawu waaye itam xeex ba ñu jox leen ko. ci biir formation boobu dañ leen di capacité pour ñu gën a mën a taxaw ñu gën a mën a jël seen àq ak seen yelleef seen cadre droit parce que boo waxee sa droit rek am nga ay devoir boo ko xamee dafay neex sooy waxtaan ñu capacité leen ci code du travail bi sur les lois et conventions yoo xam ne moo fi nekk ñu mun ko gën a xam ñu gën a mun a taxaw. jotaayu tàggatu bi nga xamee ni si amal nañ ko ci diirub ñaari fan mi ngi dajale woon lu toll ci fanweeri jigéen yu nga xamee ni si ñu ngi bàyyeekoo ci ay mbootaay yu samp fu ne ci région bu Louga. agence nationale recherche scientifique ak innovation bu réew Mauritanie ak it agence nationale recherche scientifique appliquée fii ci Sénégal siife nañu tey ji ci suba ak déggoo gi nag la ko tax a jóg bokk na ci daal ay projet yoo xamante ne ji buñ ca jaaree di indi suqaliku ñu seet nu ñu ko gën a yaatalee kii di docteur Cheikh Mouhamadou Mbacké Lo mooy directeur général boobile agence fii ci Sénégal am nay kàdduy leeral yu mu ci dénk Mame Biram Diouf. recherche moo mën a développer tous les pays du monde. pays yi nga xam ne tey développé yu nañu yëpp recherche moo leen développé et loolu ñun tamit dañ ci en tant que agence nationale de la recherche ñun dañu war a indi suñu xeer ci liggéey boobu et loolu moo tax tey li ñu discuter avec ñoom ñi nga xam ne la ñu signé convention dañuy jàpp ne war nañ mutualiser maanaam dajale suñuy moyens ndaxte recherche dafay laaj moyens yu bari te moyens yooyu ñun ñëpp amuñu ko te dafa bari ay projets yoo xam ne war nañ ko mën a liggéey pour am ay résultats yoo xam ne dañ koy teg ci loxo ñi nga xam ne ñi ngi jiite pour que suba vraiment ñu mën a développer suñu dëkk yi. et loolu moo tax ñun ñu ne dañuy war a mutualiser suñuy doole dañu war a mutualiser suñuy nit ñi dañu war a mutualiser suñuy idée pour que demain vraiment recherche bi mën a jouer rôle am pour que le développement économique de nos pays puisse dem ci kanam. boo jëlee ay Chine yëpp dañoo jël recherche teg ko ca kaw kon tey ñun Sénégal suñu bëggee dem
aussi loolu dafay am importance ñu fulaal recherche teg ko ci kanam fulaal bi nga xam ne fulaal nañ ko président wane na ko ndaxte équipé na wane na ne dañuy équiper laboratoire université loolu si la. kuréel gi di CONOS ak ministère éducation nationale tey jiit am napp convention boo xamante ne ji signé nañu ko mu jëm ci waajal Jeux olympiques de la jeunesse yu 2026 yi mu di lëkkaloo boo xamante ne ji danañ gën a mën a dooleel wàllu tàggat yaram ci biir école yi waaye it gën a mën a waajal Jeux de la jeunesse Jeux olympiques de la jeunesse yooyee ngir kon fexe daal ba jaare ko ci wàllu formation ci l'école yi dañuy ànd ci kàddu leeral yu ñu nangoo ci Mamadou Diagne Ndiaye ak Mamadou Talla di kilifa kii ministre de l'éducation nationale ka ca des mooy président bu CONOS. Cette signature vise aussi à améliorer. Visite bi kon daf ñuy may rek li nga xam te ni moo di wàllu tàggatu ci école yi ñu xool ñu koy yokkee mu di nag ay conditions yi nga xam te ni kon mën naa tax rek li nga xam te ni mooy seet gone yi ñi am talent ci wàllu kon tàggatu ñu mën leen a teel a teg gët ndaxte boo dee xool kon di tubaab duppee élite jamono ji kon xaw naa màgget te kon amal yi nga xam te ni moo di ay kuréelu tàggatu jëm ci jàngalekat yi ngir ñu dugal li nga xam te ni moo di wala olympique ci gone yi ngir ñu mën a am nag li nga xam te ni rek moo di cadre éducatif bu mucc ayib xool rek naka la ñuy def kon ba taxawal bi les labels. Participe à bâtir un label. Notre collaboration nous permettra de développer des programmes. kon lëkkaloo gi ñu lëkkaloo daf ñuy may rek ñu daal di suqali li nga xam te ni moo di wàllub programme ci jëm ci li nga xam te ni moo di tàggatu ci biir école yi lii nag ñu daal di koy yëkkatiwaat kon di ay compétition di njongante ci diggante ñoom élèves yi ñu tuddee leen interclasse dajale yi nga xam te ni mboolem acteur lañu ci JOJ yi nga xam te ni ci JOJ yi ñu amal Ndakaaru 2026 loolee nag fàttali ni kon tey faaw ñu taxawal loolee mu nekk ab politique goo xamante ni dañuy dàbbaliwaat defaraat sax yeesal li nga xamante ni moo di wàllu fa ñuy tàggatoo ci bërëbu école yi loolee ngir rek kon fexe ba li nga xamante ni moo di sport mën a suqaliku ci yooyu le bërëb bu ñu fàtte ni son excellence monsieur le président de la république Macky Sall kon xaatim na ci ñaari fan ci weeru décembre ab décret goo xamante ni dafay jëmmal loolu le daanaka fédération sénégalaise de sport ñu duppee ko fédération sénégalaise sport scolaire ñu duppee ko F3S. de la fédération sénégalaise de sport scolaire F3S. dañ leen di xamale ak Ramatoulaye Faye xale bu jigéen la ba toll ci fukki at ak ñaar di jàngee ci école Sainte-Thérèse bu Grand Yoff di def classe CM2 li tax ñu leen di xamale ak moom nag moo di concours dictée Paul Gérin-Lajoie bi nga xamante ne ji dañu koy amal at mu nekk ca Montréal ga ca Canada bu ren bi moom xale bu jigéen bi di Ramatoulaye Faye di doomu Sénégal moo ko jël xew-xew wi amee woon ca Canada ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mai moom Ramatoulaye Faye moo di kan ñu ànd ci portrait ak Mariam Ndiaye Youssouf Baro. sigil na réew mi yëpp waaye surtout l'école Sainte-Thérèse bu Grand Dakar gone gi am fukki at ak ñaar moo jël réew gàddu gi ci dictée Paul Gérin-Lajoie bu ren mi ngi nettali jongante bi ni mu demee. dañoo jàng dictée bi ba pare soog di soobu ci jongante bi bañ ca jógee dañoo won naka la ñuy annoncé ki gagné ci lañu wax sama tur ni man maa jël ndam li donte wóolu woon na boppam ñaari xel dikkaloon na élève CM2 bi. Quand on faisait la dictée, ba ñuy def dictée bi j'avais sauté un dama tëboon benn baat ci laa ne ci sama xel man de yàqu naa. jongante bi nga xam ne am na ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mai bàyyi na ci moom ay fàttaliku yu neex. dem naa visiter Biodôme gis naa pont bi ñu dippee Saint-Laurent voyage bi daal neex na ma trop waaye moom sax xanaa dinañu wax lan moo tax mu gañe bëgg gi ma bëgg liir xanaa liir nag dafay tax nga gën a xarañ ci mbind mi waaye itam gën a dégg nasaraan. ñi yor gone gi ci l'école bi nag bég nañ ci lool ndax gis nañ njeexital bi mu def ci yeneeni xale yi. parce que Ramatoulaye li ma waxul peut-être ci français secret fu mu jaaree boo ko laajee mu ne lecture maintenant dafa susciter un grand engouement xale yi koo ci gis moo ngi doon toog livre di lire mais ñun enseignant jàngalekat comme ni ñu koy waxee. coono bi bëri na mais fi ñuy mun a amee satisfaction mooy occasion yu mel nii. Ramatoulaye Faye moo jël ndam li ci grande finale dictée bu ren te amoon fële ca Montréal ren nag juróom-ñetti fukki finaliste ñoo ca bokkoon ay finaliste yu jóge Québec Canada États-Unis Côte d'Ivoire Maroc ak Sénégal.
Macky Sall président de la République waxtaan woo xam ne seq na ko ak activiste bii ñu naan Kaliphone yëf yu jur coow la jur coow li nag moo di Kaliphone koo xamante ne ji la lu bari ci ñuy ko xamee mooy ay saaga ak wax ju ñaaw ak yu ñagas jëmee ci ndoddal Macky Sall ak njabootam ak nguuram tey ji li mu ànd ak moom di waxtaan te ñëpp xam ko ci ñaawu làmmiñ bari na nag coow ak wax yu mu jur ku ci mel ni chroniqueur écrivain bii di Mandiaye Gaye moom gis na ne daal njiitu réew mi warul woon a yegg ak moom foofee bu dul dara it ab image am ndax bu fekkente ne nit ku tegewul ci yoon da ngay dendoog moom day mel ne li muy def daf laa neex ñaawlu na it moom écrivain bi saaga yi nga xamante ne jikkoon mi ngi ci géopolitique bi ñu ànd ciy leeral ak Alhassane Ba. audience bi coow lu rëy la jur ci réseaux sociaux yi ci ay commentaires ak li ni mel moom mi nëbbut benn yoon déception jim ci am chroniqueur bi jàpp ni bu nekkoon ci place su président Macky Sall du dalal ki nga xamante ni moom mooy activiste bi ko musuta raté benn yoon ci wàllu kàddu gu ñaaw. waxuma la président bu ma nekkoon nit simple nit saaga ma saaga boobule du ma ko recevoir du ma toog ak moom bu ma jéggaloo dinaa ko jéggal waaye du ma toog ak moom. sàkkatuma la ba nekkee président de la république voilà institution la rafetul fekk su ko sax moom moo ko fekki je trouve que loolu rafetul erreur la. ci biir analyse am moom Mandiaye Gaye jàpp ni ci wàllu sàmm image am moom président de la république war na fexe di xool kan lay recevoir fan la koy recevoir ak kañ la koy recevoir ci wàllu bërëb bekk yi ni mel. bu doon man am na xam bu ma leen di recevoir. télévision dafa nekk kenn du fa nekk am nga sa néegu biir ngeen duggante et tout cela sutura dafa baax mais yenn fës yi te du nekk lu rafet bon il faut que ñu koy ñu romal dëgg mais dama la ba wax ne la yi nga politique bi ñoom ñëpp ñoo yem ku toogoon place am noonu ngay def en tout cas ñi ko jiitu boobu jusqu'à présent noonu la ñuy def muy Wade muy Diouf et tout cela bosam nag moo gën a fës parce que avant réseaux sociaux yi dañu amul mais léegi loo def ñu feeñal ko. jot na ñaawlu itam kàddu yu ñuy faral di gis muy ay saaga ak yi ni mel ci lànkum politique bi mu jàpp ni dedi lu bees te nekk na itam li tax ba ñu nemmeeku ne débat bi dafa xaw a wàcc ci langue politique bi. bu fekkee dañuy daan wala dañuy dénoncer il faut dénoncer l'injure et l'insulte en politique il faut convaincre. waxtaane wàllu tàggat yaram ak athlétisme Sénégal bi def ay jaloore ci 22e édition championnat d'Afrique senior 2022 ñetti médaille la ñu fa amee ci ñetti médaille yooyee benn bi or la athlètu Sénégal bi di Sangone Kandji moo am or bi ñu ànd ci leeral ak Cheikh Sadibou Diarra. fukki at ginnaaw bu mujj bi Sénégal am na ñetti médaille ci championnat d'Afrique athlétisme senior yi yu ren ji benn or bu Sangone Kandji benn argent bu Salissar ci wàllum triple saut ci jigéen ñi ak benn bronze bu Amath Faye ci longueur doon résultat yu am solo ci athlétisme sénégalais bi. résultat yu baax la boo xoolee kañ lañ ko gëj a am 2012 depuis lors pratiquement 2016 rek lañ fi am benn médaille d'or ak Ami Sène donc vraiment mu nekk passe boo xam ne passe bu métti la athlétisme di ko traversé mais bu ñu demee ba tey commencé di liggéey ba fii ñi gis ne Sénégal ñi ngi koy commencé waat dégg ci sur le plan africain muy dem bay am ay médaille d'or ci yenn discipline yi vraiment dañ koy rafetlu di liggéey nag continuer liggéey bi pour fexe que vraiment niñ ko amee nii mu gën a yokk mënoon nañ ëppale sax ñetti médailles tey mënoon nañu am juróomi médaille bu doon tey suñu tête d'affiche bi Cheikh Tidiane Diouf nga xam ne def na 45 au 400 mètres gaañuwul woon bu nekkoon aussi Liu François Mendy daanuwul woon ci 9e bi parce que bi muy daanu moo jëloon paie donc yooyu yëpp ay médailles potentiel médailles yoo xam ne xamoon nañ ne mën nañ ko am. ak juróom-ñeenteeli place bi mu jël ci classement médailles yi yaakaar dellu si bu baax ci athlétisme bu Sénégal. donc ñu ngi ci programme yi di liggéey ak xale yi pour que daal vraiment niveau bi ñu am nii muy yokk rek ñi bañ ko wàcc waaw loolu la ñuy liggéey te athlétisme nag noonu la processus la da ngay gagner ay pas di dem di bu teyee nga toll fii bu subaa nga toll fu ko raw gannaaw suba nga toll feneen fu leen gën a raw ñoom ñëpp mais comme ñoo ngi grignoter sur le plan africain dañoo bëgg a dem ba Sénégal place ba mu amoon sur le plan africain mu amaat ko bu ko amee nag ñu soog a continuer sur le plan international pour jéem a yootu ji leneen. mën nañ wax ne athlétisme bu Sénégal mu ngi nekk di jógaat meeting international bu Dakar bi ñu delloo si ren ji ci ay bés bii di ñëw doon firnde.
mbokk yi fii Coupe diir di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi jaa ngeen jëf yàlla ñu yàlla dooli jàmm ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.